ndox muy tuuru en tant que doon lire ah ci question yi la ñew mom ndoxam day tuuru manam dafa am mën yu moy soteeku febar la xam nga lu ko cher tudé salas day am ci mëni salas day am ci saw salas day am ci dem wana du dara febar la babakar am ñu xam dañu febar saw fo ñu tok amna magi jëm la magi jëm ni te ngi sey sax yor febar bu li amna ñu koy déglu dañ xamné li ma wax dëgg la man ñu bëri nit woona ma néma dama sama damay sey mais dama am problème damay tour ndox ci sama lal sama jëkkeur daf de ci rouss ndax xamoko mëna fajj mané ko xawmako mané ko xana nga sétti Samba Ndiaye momu ni ci télé bi Samba Ndiaye xeyna boku gisé lool man ni ci am xam xam waye man mi dal tiri dong la xam ci lima ci xam touti la waye luy faj ak ay yoyu mo xawma ci dara amna ñu xam amna militaire bo xamne dafa yoron febaru mëni day soté ko rek mu laaj ndax lolu day wara sangu toujours non non du wara sangu parce que febar la babakar bal nañ lako du toj ñap du wara sangu lenn rek ma jox la ci ben sew sew nak boy sey ak sa jabar nak mëni bobu nga génné bi ngay sey boboy wara sang na leer même bo génnul mëni sey bi rek day wara sang mais mëni febar bi la dal toujours awra bangi soté ko di sot amna goor ñu gis dañuy kousu fu ñu toll wallahi la ma la du dañ parce que febar la rek febar lu ne lay diké xol amna ño xamné ra ko lañ leen defal ci lañuy touré ndox am ño xam ci lañuy cabiné wa son Babacar lu ne amna sante nañ sante yalla bu baakha baax xol li ñuy tuddé Jalis Babacar amna ño xamné semaine bu ne 300 000 chaque semaine 300 000 té boko deful man na la ray yow nga yor ay milliards ñi yor ay millions diko yobbu ci ay tiaxat